Serigne Touba moom moo wane yoon bi sëñ bi on ne doit pas être dans de faux combats combat bi dëgg sëñ Bassirou tey ci discours am dafa fàttali ban yan noonu la ñu am noonu yi ñu am mooy bakkan bànneex ak dunya ak seytaane sëñ Moussa Ka dafa wax ne bakkan bànneex seytaane ak dunya ku leen fetal rey nga noonu yu bon ya léegi nag li xew mooy kenn ku ci nekk yaa ngi snap yaa ngi selfie di wax naan samay noonu laay kii noonu yooyu du ñu noonu de noonu yooyu mooy sa bakkan sa bànneex yow yaay sa propre noonu daanaka ci yow la ñu nekk souvent boo jàpp donc il faut pas être dans de faux combats loolu la ñu sëñ bi wax nañu combat yi xam nga lan la mooy réer ak ñàkk nañu fexe ba mu jóg fi te loolu la sëñ Mountakha invité tey réer bu fi jógee ñàkk jóge fi léegi lépp comme citoyen comme politique na am soubassement spirituel te loolu suñu borom moo ñu ko digal te bés boo xamante ni commencé nañ bàyyi xel li nga xamante ni mooy ndigalu suñu borom ci bés bu ñu jàkkaarloog moom iqra kitaabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasib mooy bés boobu nga xam di nga jàkkaarloog suñu borom mu ne la jàngal sa téere bi ndax bu ñuy dem ci moom duñu laaj lu ñu ko indaaleel moom ndax soxlaa lu ñu sunu dara waaye liñ koy laaj mooy lim ñuy laaj mooy lii sëñ Mountakha di def mooy am ambition yu rëy ci suñu communauté sumb benn université boo xamante ni 37 milliards lañ ci war a def réinventer le système éducatif sénégalais li ñu manqué woon yëpp mu pare pour jox ñu ko pour ñu xam ñun ñooy kan waaye pour ñu mën pour ñu mët donc loolu la université bi di répondre ak kii bi te loolu mooy défaillance bi nga xamante ni système bi amoon na ko malgré assises yi nga xamante ni am na 88 89 malgré réforme yeeg yooyu yëpp ba tey front yaa ngi fi ngenti tubaab yaa ngi fi nit ñaa ngi pare jàng xamuñu fu ñu jëm ku ñëw di wut liggéey boo ne ko loo bëgg mu ne lu ma jox baax na yëg na ne mënul dara lu gën a métti loolu c'est ça qu'on appelle le désœuvrement te xalif bi pare na pour répondre à cette attente là boo xamante ni qui a trop longtemps duré yàlla nañ ko fi yàlla bàyyil moom nag wane na yoon bi nee na ku dem mu dem ku demul mu dem waaye nee na liggéey bi nag na jëm kaw bu mu laal suuf je pense que loolu moo am solo. nañ ko yëkkati loolu bu ñu yëkkati bu mu laal suuf. ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu